Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm jeudi 7 septembre mu mel ne rek ndaw ñi ngay gën di wane seen calantu ñi ngay gën rek di wane seen cofeel ci Ousmane Sonko fii ngeen di gis nii tey jii la fële ca Guédiawaye ASC bi rek di waa jàppoo rek yi rek ñoom ñoo nekk di yëngal ni jàppoo Sam gis ngeen leen aujourd'hui kon tey jii ñi ngay yëngal rek Sonko namu naal donte aaye nañ rek li nga xam ne moom mooy seen li ñuy dafa autorité yi jël nañ ci ay mesures mais mënuñ ci dara kon boog Sonko ci xol yi libéré Sonko immédiat wala dëkk bi du am jàmm gis ngeen ndaw ñi noonu bi yoon daal taaluñ ay ponu léeguñu rek def li nga xam ne rek mooy seen manifestation kon daal li ñuy def rek mooy li nga xam ne mooy wane seen naqar ci biir stade yi kon moog mi ngoog ñii mënuñ ci dara Sonko saa su ne rek ndaw ñi ngi gën di wane seen bopp tey jii rek gis ngeen ko noonu fële ca Guédiawaye stade bu jàppoo Sam ñoom ñooy yëngal noonu ci kaw public bi xale yëpp di wax Sonko namu naal mu mel ne rek lii état wu Sénégal mënu ci dara benn yoon ndax saa su ne rek ñoom ña ngay fexe lu ndaw ñi arrêté lii ñuy def waaye ndaw ñi dafa mel ne rek dañu gën a raakaaju fi mu toll ni faale wuñu benn yoon benn autorité rek boo xam ne yaa ngi leen di tere lii ñuy def Sonko namu naal challenge la boo xam ne fu ñu dem rek ñoom ñëpp dañu koy wone